alaykoum mbokk téléspectateur de Ndam TV la télé de la victoire di len wax dal len diam sen émission Louma Diop alors tay nak ñoo ngi fi nga xamantene ni moy marché central de Rufisque ñew rek pour waxtana ñi nga xamantene ñoo séx marché bi ñoo ngi fi nga xamantene ni moy Daha chez Daha pour waxtana nak li nga xamantene ni moy tousiñi jaay te ku nekk xamna na ci événement tabaski lay lañ joggé bu ko défé dañuy dugg rek ci biir waxtana nak mom jaay bék jënd bi même après tabaski nan la fa affaire di démé. Wow, comme ni ngeen ko gisé ni ñu ngi ci biir boutique bi taxaw ak ki ñi wuyo ci turu Aliou. Aliou nuy naala? Fay naala soxna si. Oui. Mais ni ma la gisé sank dafa mel liggéey bi da la xoj xoj. Waaw, instant mom daf ñoo xaw xoj quoi. Mais Aliou mën nga ñew rek ci lu gaaw ci yeen lan ngeen di yëngu? Waaw, si jaay tousi lañuy yëngu. Waaw, si sanjé affaire tousi yoy lañuy yëngu quoi. Waaw. Am ngeen façon tissu bu nek wala da ngeen am ben façon tissu bo xamne mom ra ngeen di jaay? Non, am nañ tissu yépp. Am nañ baseris, am nañ jazner, am nañ contre jazner, am nañ voile, am nañ brodé, am nañ voile asli. Même xétu voile yépp lo bëgg am nañ ko. Am ngeen ko. Waaw. Mais ku nek xamna na ci période tabaski lañ joggé té bima fi ñëw ba tay ma ngi gis né togo leen. Donc période tabaski bi nan ngeen ci doon génné jaay bi ak jënd bi nak ku nek xamna na sénégalais mom dañu bëgg sancé. Deug la xam nga lo yag def rek boko defé ay até at kon waru la mëna jaaxal quoi. Comme li dafa nek suñu dret quoi. Oui, dafa nek suñu aden motax instant bi tout chaque at dañ koy menté quoi. D'accord. Yow ñaar at nga ci def? Def na ci ay 18 ans. Ay 18 ans. Allez, lolu yag na de. Yag na trop. Fi ni Rufisque fi nga mësa nek wala? Wa Rufisque la mësa nek. Mësuma jaay fenen ci sufudul fi quoi. Ci chez Daha fi ne. Wa. Do amone ben message boy lancer wala ci nit ñi lay sétane expliquer len carrément magasin bu fu nek pour ba nga xamantene buñ bëggé ñëw jënd. Wa amna ñaar la, amna bu nek ki en face Henri Zibran. Amna tam bu nek fi ni moy bi ki école 3 de fin ci bir marché bi quoi. Wa. Aliou merci beaucoup xamna ne xojna la sa liguey bi mi ñoy jéggalu amul solo ñoko bokku merci beaucoup Aliou wala ko ngeen ko gisé nak fi nga xamantene moy chez Daha kep ko bëgg tissu Aliou neena tissu bo bëgg amna fi am nañ vaxi am nañ bal am nañ baseris am nañ jané fi rek la nekké fi nga xamantene moy marché central bi xana rek di len wax né bu len bay ben yoon ñu ngi ñëwaat duggaat ci biir marché bi waxtaan ak nga xamantene ñoy jaay ginaar rek la nak la fi lay doone rang mi gaaw. Voilà, comme ni ngeen ko gisé biñu joggé ci jaaykatu tisi dañu ñëw cherché ki nga xamantene ni mo ngi wuyo ci turu Amza. Amza nak mom néna Amza Bay Fall wala Amza Ginar ma xor rek numu ko ci wowe mom nak day jaay ginar légui nak Amza nuy naala ñu lay fay soona ci Amza nga néna la lay wowe yow Amza rek dama client ya xamé wala baba wala Bay Fall. D'accord. Yow Amza man dama déggon na ginar dafa cher mais bima fi ñëwé dégg nga 2500 ma xol na ginar yi aussi dafa reuy num fa démé non ginar dafa am wala yow ya wañi rek ginar amul moy lolu ya am gëna xam ginar yi isaay tol ni dëkk bi mo do mo do isaay tol ni gaay dañu ñëw fi wara jënd ginar yi dila fay 2500 ginar go xam tane 3000 lay wara jër dëkk bi mo doxul quoi. Yow ginaari ñaan nga koy jaay yow? Ginaari 2500 2750. Ah kon dafa am 2750 am 2500. Mais période tabaski bi sa ginaari daan doon na jaar? Tabaski gi mooy loolu tabaski ginaar mënul dox jaay yëpp a ngi woon sa xar yi te et puis ñun biñ bàyyee fii rek dañoo dem ñibi di leneen lu ñuy. Yow fan nga tabaski? Man suñ dëkk laa tabaski. Suñ dëkk nga fan mooy sa dëkk? Man Kadior. Deug la kay mais yag nga ci jaay ginaar yi yag na ci yagu mas na ginaar def na ci lu nek moy lol xona ci yag tuti rek fi ni Rufisque dal nga mësa jaay ginaar dem na tamit ma ci kassor jaay na tamit kassor quoi kassor ginaar nga jaay wala ginaar wa man ginaar rek la mësi jaay mom la mësi liggéey quoi ginaar rek la xam Amza sa dernier mot la man moy lolu xana ñu ngeen lijeentil nu ginaar yu mag rek ñun moom ginaar yu mag rek fuñ ko mëne am moy lolu Amza kontaan na ci yow. Ok merci merci beaucoup alors ku bëgg ginaar ginaar nu mu reeyee rek nee na am na 2700 am na 2500 donc fii la Amza nekk fi nga xamante ne mooy marché central bu Rufisque alors ñu dem rek xooliwaat ñeleen ndax marché bi moom bëri na lu fii nekk bëri na loo xamante ne moom lañ fiy jaay léegi-léegi lay doon. Neena len tay dañuy wër marché bi ba tax na ñoo ngi fi nga xamantene ni moy axe yap bi rek te ku lay xamna nak ci après tabaski lañ joggé tay yap xar 4500 lay dar buñ la xar cher na yow duñ ko gëm ndax ci tabaski duñ joggé par rapport ak xar yu séré ñepp xam nañ na xar amu
et puis frontière Mali ñu tejoon té xam ko Sénégal xam milieu bousé xam na nak ñu ngi joggé ay Nigeria ay Mali fu nek ak frontière yi nga xamanté tejoon nañ ko ak coronavirus bi fi jaaroon lolou lepp ci la ci conséquences la bok jaay kan ñu sañoon 2500 lay jar bu ñu xéé suba bala midi ñu wacc mais nak sante yalla bu baaxa baax alhamdullah alhamdullah ñu sante yalla bu baaxa baax parce que ku ci nek sa métier nga am mais suma djumul keur yep fum ne ni keur go bo tije frigo bi yap xar yaangi fa nga xamanteni dañ fi ñew pour dan sen doole amuñu won doole jënd xar chaque semaine lañuy soxla ndawal wala ñew marché jënd par détail motax dañuy tey xey te ñun métier bi rek lañ am mais nak ñi sante yalla bu baaxa baax alhamdullah wa sante yalla bu baax sante yalla.